jërë ngeen jëf yéen a ngi ci seen revue de presse du jour ñu leen di ñaan ngeen xaar ba fin bi ngir mën a xam kawteefu bis bi teg ci commenter like ak abonné wu ci chaîne bi. asalaamaaleykum ñu tàmbaleeg Dakar Time mi xëy fësal ci xëtam wu njëkk ne impôt entreprise yi nekk bitim réew daal dinañu koy yokk ci lu toll ci 15% ngir sénégalais yi mën cee gën a gis seenu bopp. yëral yéenekaay bi ñuy wax Walf Quotidien moom ñëw na ci foire internationale bu ndakaaru bi am ci atum 2021 ndax yéenekaay bi mi ngi xamle ne sénégalais yi teguñu fa seenu tànk ba sax dafa mujjee daal di jéggi dayo li ne fàng dàng ci Sud Quotidien du lenn lu dul njëg yi nga xamante ne dafa daal di yokk ba mujjee ëpp tool tax askan wi mer ba fut teg ci di laaj association yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di xeexal lan mooy seen njëriñ. ñu ne gees jàkkaarloog Témoin mi ñuy xibaar ne njiitu réew mi di le président Macky Sall woolu na majorité bi maanaam ñi far ak moom opposition bi ak société civile bi ngir ñu amal ab tong-tong ci wàllum gaz beeg pétrole bi am ci fii ci suñum réew. tong-tong boobu nag dañ ko nar ni fàng ci pénc mi ngir askan wi gën cee mën a gis seenu bopp. le quotidien dafa xëy fësal ci xëtam wu njëkk fitna bi am ci université yu Sénégal yi ndax docteur Oumar Dia mi ngi xamle ne ñoom kat dañoo mal placé pour daal di wax étudiants yi li ñuy def ndax fitna boobu li ko indi dul lenn lu dul condition yi nga xamante ne baaxul benn yoon. li baaxul sattul yàlla bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di bis bi du lenn lu dul détournement wu juróomi milliards ci suñuy koppar fële ca trésor public. bil yéenekaay bi ñuy wax lii quotidien moom dafa ñëw ci élection locale yi nar a am le 23 janvier 2021 ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne artukat moo gën àtte bu ñu sukkandikoo ci li wolof di wax. loolu kat moo tax nitu diine yëkkati seeni kàddu di wax ak politiciens yi ngir ñu jël seeni matuwaay ngir jàmm mën a am ci réew mi. ki xolli ay góomu militant am démb du kenn ku dul Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di l'info ndax Ousmane Sonko dafa sampub laaj di xamle ne est-ce que ñoom sax waa Pastef gënuñoo doy waar ñi nekk ci nguur gi ci jamono yi ñu toll ndax boo seetee ci élection locale yi ñu jëm ñi nga xamante ne dañu daal di daw ak ay liste ci Pastef la ñu bokk ñi téye ay liste nanguwuñoo dem déposer ko ci Pastef la ñu bokk laa ilaaha illallaah ñi mer ba futt ndax investir ñu leen ba ñu daal di dem créer seenub liste parallèle ci Pastef la ñu bokk ñi daal di falsifier ay liste ci Pastef la ñu bokk te loolu yëpp méngoowul ak valeur yi nga xamante ne ñoom ñi ngi koy daal di défendre Sonko yemul foofu ndax mi nga xamle ne képp koo xamante ne am na fitu daw ab liste ndax xaalis bi ñu la jox bés bu jëlee nguur gi dina def lu raw ñi fi nekk li ñuy def. ubbil yéenekaay bi ñuy wax laas ak coowal poste ba Abdoulaye Bibi Baldé jiite ndax waa division des investigations criminelles xayma nañ lañu fa détourné ci lu toll ci 4 milliards ci suñuy koppar jaaree fa daal di teg loxo ñaari agent yuy liggéeyee ca bërëb yooyu. ñu tàbb ci les échos ak projet industriel bu mag a mag ba nga xamante ne nan nañ ko amal fële ca Casamance ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ni lañ fa nar a dugal ci ay koppar toll na ci 103 milliards teg ci taxawal 14 500 emplois yoo xamante ne ci xëyu ndaw yi la jëm. ñu ne gees jàkkaarloog le mandat mi dellu siwaat ci élection locale yi nar a am atum 2022 yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne journaliste yi fi mu toll dañu taxaw temm ngir mën a gañe seenu gox ku ci mel ni Ahmed Aïdara bu Sen TV ak Mamadou Ndoye Bane bu TFM ak beneenub journaliste bu nekk fële ca Walfadjri. Ousmane Diagana nekk vice président bu banque mondiale àdduna ci yéenekaay boobu ñuy wax Le Soleil ndax mi ngi xamle ne Sénégal fi mu toll nii ci yoonu développement la nekk. ndax mi ngi xamle ne réewum Sénégal fi mu joggi tànkam bés bu ko fa teggiwul léegi askan wi yépp daal di ne wiiw xëccal yéenekaay bi ñuy wax critique mi xëy sampub laaj ci Abdoulaye Diouf Sarr ak Mame Mbaye Niang di laajte ndax ñoom ab duo la ñu def wala ab duel maanaam dañu jàkkaarloo ngir daal di jàmmarloo wala ñoom ñaarkat ñoo daal di bokk mbuus. Sarr di société de raffinage ba moom dafa daal di xëy di indi ay leeral ci mbii cong mballoo bi nga xamante ne ñi ngi koy daal di teg seen kaw ci jamono yi ñu toll waaye directrice ba nag wax na lépp ba mu des coowal 200 milliards yi nga xamante ne ñi ngi ko ciy joxañ baaraamu tuuma. gannaaw Mburoog Sow mi njiitu réew mi doon wax yéenekaay bii di Tribune mi ngi laajte ndax Idrissa Seck du ci daal di dolli ab gloria maanaam nekk premier ministre bu Sénégal ci lu yàggul dara. L'Observateur moom dafa daal di xëy di xamle ne ndax bomb bi du daal di claté ci kaw Abdoulaye Bibi Baldé ndax yéenekaay bi mi ngi xamle ne pension de retraité ak bourse familiale yeeg compte particulier yi la fay xeeñ daal neexul dara. ñu tàbbi ci wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bii di Record ndax Pape Ndiaye Souaré nekk ab défenseur fële ca Charlton nee na fi mu toll ni pare na ci bépp boor ngir mën a dem fële ca Coupe d'Afrique des Nations ba. Aziz Ndiaye nekk agent wu Balla Gaye 2 moom mi ngi xamle ne Boy Niang 2 fi mu toll nii nekkatul seenu priorité gannaaw ba mu daanoo ci combat ba nga xamante ne moo doxoon ci digganteem ak Tapha Tine ndax nee na gone Pikine bi daal na toog xaar lu toll ci at ba ci ñaari at balaa muy jàkkaarloo kii di gaynde Guédiawaye gi mi ngi xamle ne Balla Gaye 2 ñi nekk ci kanamam ci jamono yi ñu toll du kenn ku dul Eumeu Sène ak Bombardier sagara ngi xeeñ de ndax ñoom ñaar seenu contrat dañ ko daal di signé woon ba noppi.
ñu jeexal ak yéenekaay bii di laas mi ñuy xibaar ne fële ca Tiwaawan Pël ñetti xale yu jigéen ñoo daal di joxoñ baaraamu tuuma ki leen doon jàngal alxuraan nekk it ab imaam ne dafa daal di yegg seen kaw. yéenekaay bi yemul foofu ndax mi ngi xamle ne ab commerçant bu am alal fii ci réew mi la benn doomu belge doon yónnee ay photo yu doy waar ba mu daal di ci ñàkk fukki million ak ñeent. lii ay ñun fu ñu jëm. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.